tegu say taal fi taal bi dootu fi fay jëm na kaw te day gën a wër Abdoulaat di ndaw lu sawar yor jotaay bi tey joxe cër ànd koo ki mag di defar suñ cosaan ba duñ ko fi wër Abdoulaat di ndaw lu sawar yor jotaay bi tey joxe cër ànd koo ki mag di defar suñ cosaan ba duñ ko fi wër altaneet ba gaawu ñu jël baat yu leer ca daal di ko ful kon ñëwal te nam mu sa xel am njariñ ya deefu la ber boo bëggee di xam ki nga doon bum la raw ika ba fi man fréquence bi mooy bi fi gën luy waddit nga daal di ko for bip jotaaya tax ba nu xam démb tey ñu xam fa nu jëm maandu it te xam faniyam dooni gor te bañ di fi wor xam sa bopp jar na di xëy ak di gontu fii ba ci ngay ngir ñu naw la kenn du la jey foo demit ñu jox la sa cër man defonku naa li ma moom topp mag ñi kon duma juum roy lu baax la nekk ci ñoom déglu baat yi ndax dafa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal di ñaanal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp di nuyu Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtala di nuyu baax Serigne Takku Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtala maa ngi nuyu Serigne Assane Ka ca Touba Ndiliki Serigne Khalid Mbacké ibnu Maam Thierno Birahim Mbacké maa ngi ca Daaru Moxti di nuyu soxna Maam Fatou Sourang fii ci kër Serigne Mountakha mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di Waxi Wolof ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyu beeg ziar buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi sëñ Cheikh Amar nuyu sëñ Pape Sayar Mbaye day mel ne nuyu nañu ñëpp ñu jël mbokk mi joxe kàddu gi salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waa kay kooku. Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fall noo ko boo ko bëgg. waa kay bisimilah Baye Cheikh ñu ngi lay nuyu baax. ñu ngi lay fay di siyaare ñëpp rawatina Maam Moor sëñ Maam Moor Mbàkke mi nga xam ne mu jiite barab di ko ñaanal li mu bëgg yàlla na ko am na mu ko bëggee nu ànd ko moom na mu gën a selle te mu jéglu saayam jéglu baat yàlla na lépp rafet dañ ablaat wolof njaay dane néew doole duma taxa nangu jam-jam ndax ab léget du raaf néew doole duma taxa nangu jam-jam ndax ab léget du raaf lu waay def boppam yàlla ñëpp am jàmm. ok jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ñu jël keneen ko. néew doole. 33 976 09 09 seen rajo. ndax ab léget du raaf. UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndam 33 kon 976 09 09. néew doole du ma taxa nangu jam-jam ndax ab. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Baye Laat ñoo ngi lay nuyu di nuyu ñëpp. sëñ Cheikh lu wax. mu ne néew doole du ma tax nangu jam-jam ndax liggéey du raaf. wax ne dëgg de néew doole wërta na tax a nangu jam-jam ndax foofu lañ daa xamee jàmbaar akub yaafus def loo xam ni boo ko defee ñu jam na ci jam-jam boo xam ni du gaaw raaf mukk ndax nettali du màggat kon nit ku nekk lu muy dugg ni ci duggee ngor ak jom waaye yaafus dafa mu njëriñ as gor day gore wiit gore wiit di ku gore loolu la as gor moom waaye dafa am ñoom sigooru day da gën a lu nekk ndax ci boo xam ne boo ko wanee mel ne dangaa war na xeej jenn ji ñe loo xam ni boo ko defee tey boo léegee ñu dina ko xoole te muy xool dem ba ci ay sët jenn seet defin wa am ñetti yu màgg mukk benn yoon li mu wax dëgg la yaatu na mat nga xëy man ngoon waaye nag nooy nuyu ñëpp di doole ñaanal ñëpp jàmm di ñaan ak tubaab mi ñu dugg yàlla defal na ci jàmm mu dàq ak ñu génn lool lool nuyu naa ñëpp nag sama nuyoo tàmbalee ko sëñ Lamp Jenn moom sëñ naa jenn di ko ñaanal jàmm sëñ Cheikh Dieng sëñ Sidi Fall sëñ boole ñoo ngi koy nuyu bàyyi ma njaay duñ ko fàtte imam Bey jaajëf ba yeneen jamono. ok jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax Dieng ñu jël keneen 33 976
0909 seen rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam ñu jël kooku salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatu. waaw kay imaam ñu ngi lay nuyu baax di nuyu waa Gossas yëpp. moo ngi lay siyaare jëmmu jooju génn di bay sadda di jëmmu ju tedd ju sell waaye di mag mu neex àndal ndax ku rafeti wax la waaye ku sell la te di sellal di gunge gone yi saa su ne nag ci ay kaddu yu leer nañ kon faaw ñu di ko ñaanal gannaaw bi ñu siyaaree sëñ Ahmadu mu sell mi ak borom niveau ji sëñ Moustapha borom njàmbaar gi waaye di siyaaree sëriñ Maam Mor Mbàkke ak di joxe kaddu gi nag ndax moom it wax dëgg yàlla moom saa bu ñëwee rek indi lu ñuy bëggal ñu ñëw ci kaddu gi waaw kaddu gi de moom kaddu gu waaw kaddu gi daane kaddu gu riis la ndax li muy tegtale rek mooy bañ koo xamante ne da ngay maxar yëpp nit te nit moom day wiire ngorom ak jongom te bañ a wiye ci topp kenn ci loo xam ne waru koo topp nit daal day gore bu wéttali koo gore bu wéetee gore ndax boo toppee nit it topp ci moom it te toppin wa déenul toppin wa gën ëllëg ñu di la ca wax dara loo xam ne warut loola as gor da koy daw rek loolu rek lay tegtale noo ngi siyaare nag soxna maam bu sa Tamba waaye di siyaare soxna ab sa silla ak soxna awa bi ak soxna yu tedd yi Binta Kaseek soxna Nogoy Siiseek ak ñëpp rek ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel rajo bu baax saa su ne ñu di ci woote di ci jënd seenum xaalis te bàyyi ko xel bu baax di woote waaye di yóbbante nag naan saa su ne nga naan yóbbante naa nu yootu doo woote mukkit nag wax dëgg yàlla bu ñu sañoon daal auditeurs yi gën a dolliku ni mu dollikoo ci fan yi soxna soo si nga xam ne moo woote woon Ndindi noo ngi koy siyaare te di ko jaajëfal bu baax te xam ne yàlla lu mu teg nit ki rek na ko nangu rek su ko war a defee suñu borom da koy dolli rek noo ngi siyaare ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ok jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ñu jël keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam soxna Maay Mbacke Dende moom Serigne Mouhamadou Mourtala maa ngi koy nuyu baax soxna maam Boussa Mbacke Tamba di nuyu Serigne Bousso Beñang moom Serigne Afia maa ngi nuyu baax Serigne Kamal Fall ak Serigne Amadou Diop moom Serigne Moustapha May Mbacke. soxna mbeen jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati jël ko jox ko ñi waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar soxna mbeen jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati jël ko jox ko ñi waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar soo bëggee di dégg lu bir faaw nag nga def li la war farlu lool di yeewu fajar ndaxte kat dala war a ñor mag ñi kat danoo mataroy ñoo taxan ba ñëw tegu say taal fi taal bi dootu fi fay jëm na kaw te day gën a wër Abdoulaat di ndaw lu sawar yor jotaay bi tey joxe cër ànd koo ki mag di defar suñ cosaan ba duñ ko fi wër Abdoulaat di ndaw lu sawar yor jotaay bi tey joxe cër ànd koo ki mag di defar suñ cosaan ba duñ ko fi wër altaneet ba gaawu ñu jël baat yu leer ca daal di ko ful kon ñëwal te nam mu sa xel am njariñ ya deefu la ber boo bëggee di xam ki nga doon bum la raw UCAB ba fi man fréquence bi mooy bi fi gën luy waddit nga daal di ko for bip jotaaya tax ba nu xam démb bu tey ñu xam. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ok kooku. Cheikh Ibrahima Sall nangul muso bi. ok bismillah. ñu ngi lay nuyu di la ziar di ziar bàyyi boole laaj sa bi jox daal waaw Cheikh Ibrahima loolu moom jom lay tegtal rek ndax néew doole tax nga jóg dugg ci kër jàmbur di fa jéem wut loo am ñoo la tiib loolu dina jam-jam boo xam ne léegi ba du raaf waaw ndax si la mag ñi daal ñàkk ba jël cin di teg ko ndox def teg ci ndoxam kese ngir bëgg gone yi yaakaar ñu ngi togg ba gone yi nelaw ñu teg ko waaye du tax mukk ci àdduna ñu seen ñu
Cheikh Abdoulaye loolu daal lay tegtale xam naa la si seen bàkki kañ ñëwoon waa ji ñoon daa jaay ngorom suñu Cheikh na déedéet da ko amutoon ndax ngor kenn ko am di ko jaay loolu daal bi jiite daal lay jàngal suñu Cheikh Abdoulaye asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf ñu ngi lay sant ñu jël keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM soxna Mbène Gueye mi daal di ñu ngi koy nuyu baax ma nga fa fecc Daaru Moxti. soxna Mbène jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati jël ko jox ko ñi waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar. soxna Mbène jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati jël ko jox ko ñi waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar. soo bëggee di dégg lu bir faaw nag nga def li la war farlu lool di yeewu fajar ndaxte kat dala war a ñor. mag ñi kat danoo mataroy ñoo taxan ba ñëw tegu say taal fi taal bi dootu fi fay jëm na kaw te day gën a wër. Abdoulaat di ndaw lu sawar yor jotaay bi tey joxe cër ànd koo ki mag di defar suñ cosaan ba dun ko fi wër. Abdoulaat di ndaw lu sawar yor jotaay bi tey joxe cër ànd koo ki mag di defar suñ cosaan ba dun ko fi wër. altaneet ba gaawu ñu jël baat yu leer ca daal di ko ful kon ñëwal te nam mu sa xel am njariñ ya deefu la ber. boo bëggee di xam ki nga doon bum la raw UCAB ba fi man fréquence bi mooy bi fi gën luy waddit nga daal di ko for. bip jotaaya tax ba nu xam démb tey ñu xam fa nu jëm maandu it te xam faniyam dooni gor te bañ di fi wor. xam sa bopp jar na di xëy ak di gontu fii ba ci ngay ngir ñu naw la kenn du la sa cër. man defonku naa li ma moom topp mag ñi kon duma juum roy lu baax la nekk ci ñoom déglu baat yi ndax dafa wér. doon nga ndaw ta mag dina ñëw gëstu lit te daal di taxaw def lu baax te bañ di fi bew kon ñu am fi lool du fi far. ndaw lu bëgg ñi fi ñëwaat doon fi way ba ñépp xamaat saa su nekk naa ko waxaat baamtu naa ko muy gën a bir naa taxaw lu tëj sama. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaam. ok bisimilah kooku. si Abdoulaye na nga def. ñu ngi sant yàlla bu baax. man la Amady Gueye. ok bisimilah. yaa ngi may dégg. waaw ñu ngi lay dégg. ma joxe baat bi. ñu ngi joxe nañ baat yàgg na. joxe nañ baat ba noppi. baat buñ joxe. néew doole du ma tax nangub jam-jam ndax ab liggéey du raaf. néew doole waaw nii de moom dafa seet la mu war a man mu def ko fa dooleem yem mu yem ko ndax boo suuroo koo xam ne mën na laa tam lu ci jële lu ci jële njariñ kon nit war naa seet la mu man ak la mu xam mu di ko def ak kay nattangool muy toll ak moom doole. baax na jërëjëf. ok jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax. ba Amady Gueye la ñu jël keneen 33 976 09 09 kaddu gaa ngi noonu. néew doole duma taxa nangu jam-jam ndax ab léget du raaf. néew doole duma taxa nangu jam-jam ndax ab léget du raaf. 7h15 ba 8h. mat na bàyyi ci réew. lan mooy lippaaxuñ. lippaaxoon ak picc la soo xam ni rëyut ba ëpp tuutiwut ba tuuti boo ko dee xool përëntaan lay xaw a tollool te përëntaan gën koo rëy ci gën koo sew ay dong sax ñoo ko nuróole néew na li ñuy daw nit seenu xelit mën naa yóbbu nit fuñ ko foogewul ndax dañuy wax bu ma defee ñu jàpp ko. léegi si ndax mooy lan. si ndax de moom it aw rab la rek wu yor ñeenti tànk yorob geen ndëfee naa it la faral di doxe fan ndax mooy bu jigéen bi si ndax moo leen tudd ñun ñëpp bëtóor mooy bu góor bi. man damay dégg ñaar damay dégg sa ndax di dégg si ndax. waaw di dégg bëtóor. boo nee si ndax ñoom ñëpp nga boole boo nee sa ndax xamal ne yaa nga ciy tudd ci ca bu jigéen ba. boo nee bëtóor nag nga ñëw ca bu góor ba. njoñ mooy koo xam ne dañoo boolee loxoom takk ko di ko pamte di ko puus muy dem loolu mooy njoñ. façon jën yi nga xam ne daan ngeen ko jàpp wéra ngeen nga ma ci mën a wax. néew doole ak njànde bër mooy bër wu ndaw saaka am na weraw mooy saaka wu ndaw sompaat am na yëkkam jokalaan jur ko ak walaan damay dégg ñi naan sawara
du ñi raaf. naan safara may laaj ndax benn la am déet. boo nee demee ci bi sawara xam nañu ni yaa ngi ci bi sawara boo tibbee bay ñëw koo dajee da lay wax foo tibbee safara loolu bari nañ. asalaamaaleykum. Bilal Sall. waa kay kooku. la sant bi xali. waa kay bismillah ñu ngi lay nuyu bu baax. ñu lay ziar baax. ziar waa rajo yëpp. ma ngi baax ñu bàyyi sa dara ba ci yàqan la ko lay def. yëpp koy bàyyi émission bi xali. baat bi de am na solo man nag su ma ko gisee mooy ci lépp lu waay mën a nekk rek bu ñëpp xëyee na nga xëy te yem ci li nga mën wax li nga xam def li nga mën sootee dee na la waaw loolu naa ko gisee teewul nag bu ñëpp xëyee na nga xëy ndax am na ñoo xam ne da nga war a jëm benn bërëb borom doole yi jóg nga toog di leen déglu en tout cas boo xëyee daal nekkal ci li nga mën nga wax li nga xam sootee dee na la jërëjëf. waa kay jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax. néew doole duma taxa nangu jam-jam ndax ab léget du raaf. néew doole duma taxa nangu jam-jam. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah barakatuh. kooku. Ndamali Mor Gueye sa dëkk Jindi. bismillah yow la ñuy teewlu. ma lay saare baax. di saare mais boobu na ko Diouf bàyyi ngeen Diouf nuyu soxna Caan Gueye Madiana soxna koy Gueye soxna Njóobaloo ca sañ Sëñ Saaliw nuyu sëñ bi Jóob suba Daru Xadim waaw sox day bañ ko xeeb sa bopp rek da bëgg mu góorgóorlu ja da bañ a dungul kenn nag dañ ko xeeb bopp daal moom lay feeñal foofu kon nañ góorgóorlu baax a baax ca bañ a xeeb suñu bopp tey def lan tollool bu ko def doo sonn doo kenn doo jam doo jam kenn maa ngi nuyu bàyyi saa bu baax ak sama mbokkum daal dos moomu imam bi salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ñu jël keneen ba tey 33 976 09 09. néew doole duma taxa nangu jam-jam ndax ab léget du raaf. salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw Cheikh Abdoulaye. kooku. Aliou Thiam de moo leen di siyaar suma ab ci Ndodi. bisimilah yow la ñuy déglu. maa ngi siyaar imam Bey ak sëñ Koso Bey moomu su Koso Mbay sama dëkkandoo ji noonu jaajëfal Baye Cheikh Gari Dial ci baax boobu moo xam nga néew doole du ma taxawut léegi tub gannaaw ndax da ngay gis koo xam ne day néew doole ba ñëw ci nit diggee fa loo xam ni ëllëg bu ñëwatee dañ ko koy xoole muy baat boo xam ne nii ëllëg du gaaw du mën a ëllëgat ba du gaaw a mën a raaf te léegi yëpp nag léegatu gannaaw ci ndax bu gannaaw bi moom mooy kàddu gannaaw bi ñu lay waxal waaw fekk na yow bëgg tax na nga ñëw ci nit sàkku fa ndimbal ba diggee fa loo xam ne nii ëllëg da nga ko bëgg a delloo te doo ko mën a di la wat bu ko defee nag muy baat boo xam ne saa su lu gisee di la ko xoole kon nit ki lépp lu muy dugg rek nay doon lu mu mën te yem ci la ko yàlla wërsëgale waaw ndax dañ ni def loo mënul moom bu ca waa góor jëkket du ca mujj kon nag lépp looy digg ak nit nay looy mën bu ko defee nga mën a lu ëllëg doo ci am benn jam-jam ëllëg noo ngi siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm jërëjëf. ok jërëjëf ñu ngi lay sant ñu jël keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM. néew doole duma taxa nangu jam-jam ndax ab léget. kon day mel ni su ma déggee ni nga waxe mooy. waaw. sawara moo jur safara. sawara moo jur safara. lan mooy kaña tey. waaw kaña de Cheikh Abdoulaye li ma ci xam rab la woo xam ne ëpp na jaar te tollut ne wi ñuy wax kundu te it di gàtt te geen ba ca gannaaw gudd te amul weex ca cat la sës ca ndigg la nag ñuul kawar ga itam soreewul ak kawar muus ci ab guddaay bët ya itam sew te bopp ba mocciliku te muy koo xam ne dana dëkk ci li ëpp ci li jege kër yi bu dëkkul ci biir kër yi dëkk ci li jege kër yi. guutul mooy lan. am picc la moo xam ni moo ëpp am sagal te wuuteeg sagal ay dong kuutuut li ci ëpp ca dong ya day am lu xong am loo xam ni day ñuul nga xam ni yorul wenn melo moom guutuut. gis nga Cheikh Abdoulaye Fass boo koy jënd boo demee boo waxaalee bala ngaa fay bala ngaa dugal loxo ci poos wala nga tàpp sa loxo morom bàyyi ko tuuti gannaaw bi nga waxaalee ba jubóo nga di ko xool la mu njëkk a def bu njëkkee gaanuwaay fayal bu njëkkee nefare bàyyil demal toog rek di ko xool gannaaw ba nga juboo ba noppi ba tàppante loxoog fay des bu njëkkee nefare rek xàccal gis nga bu fekkente ne yooyu yëpp gaaru la ci nga xam ne yow seetloo ca booba
boo koy womat na nga ko xool te bu la ko kenn womatalal sa bopp tey xool suufu tànkee gis nga tànku kanam bi saa bu ko fas yëkkatee jël bopp gannaaw ba teg ca xoolal bopp gannaaw ba fa mu ko teg ndax ca kaw bopp kanam bal fa jógee la ko teg wala da koo manqué wala da koo ëpp bu fekkee fi mu yëkkati tànku kanam bi dafa jël tànku gannaaw ba ko ca kanamam bu baax a ngi noonu koy bu gannaaw bi ñëw jiitu bu kanam bi luñ la ca fayal bu baax a goog xam nga dafa am yoo xam ne day dikk yam ci net am boo xam ne day dikk manqué ko am boo xam ne day dikk romb ko wi ci yam net dañ laa wax ne du la yokk du la wàññi fu mu la fekk fa la lay bàyyi waaw wi nga xam ne daa dikk manqué ko nag fu mu la fekk da ko fay jëlee moom gannaaw la ko jëme moom ilaha illallah laaxu ci faay boobu lu ñuy wax am saf na ngay wut saf na mooy cëqal daqaar ñu daal di koy weer xojj ko jël ko ca noor weer ko ba mu wow sol ko ci saako denc ko fee cëqal daqaar loolu saa boo taaloo laaxu ci faay ba cin la toll ci bax da ngay tàng ca ñulug ba cëqal daqaar mooy lan mooy daqaar boo xamante ne si maanaam daa sëq te xob yu sew sewaan yi mujj ca kaw ñu naa ko am loyoox yéen nu ngeen di def bax salaamaaleykum wa rahmatullah waaw waaleykum salaam waaw ñu siyaar baax a baax ok kooku Cheikh Diarra Fall moom Cheikh waaw dinaa bu siyaare jabatu sa jënd képp siyaare Cheikh Abdou Salam Dieng siyaare sëñ Cheikh Alim siyaare ñëpp siyaare sëñ Soñ bu Dieng sëñ Baara Dieng waaw boo siyaare Baye Diagne masale Maam Balla moom sëñ Fallu donc siyaare baax Baye Sëriñ Diagne merci waaw léegi maanaam loolu mu wax bi ñi daay Cheikh Gueye wax na ko boo gisee avocat yi seen lépp di baax loolu la ndax yow léegi tubaab baat boo xam ne bi baat bi wax dëgg yàlla boo nee daa koy bàyyi yàlla doo kii il faut que da nga ko jéem a di tax dafa am kàddu yoo xam ne mi ne ko see jàmm nga bëgg koo dëkkaale ñun kon ñu da ko xoolee faaw noo ko mën a wedde rek da nga ko def noo ko mën a def ba loolee du am da nga ko def ndax jam-jam moom askor du ko bëgg waaw jam-jam boo xam ne bii wóor na dañ lay wax lii te wóor na li ñu lay wax dara amu ci il faut boo dee askor da nga ko jéem a dindi waaw loolu mooy jam-jam danga ko ragal ndax ab liggéey du raaf liggéey bi mooy fañ la séene rek ne keedee moom la ñu waxal na nangam te yow fekk boo yow lañ la waxal dara amu ci moo tax boo gisee ñu jël avocat loolu la waaw da nga siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jërëjëf ok jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ñu jël keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci ndax boor sàngam lañ amee kenn ay jàpp rek bu kenn jàppee ne gaal ak jiw de jàpp nañ jën sàngam fu ngeen ko jàppee kéll wala gopp wala tànk kéll mooy jëm ci biir géej boo jubalee boo jàkkaarloo géej loolu mooy kéll gopp mooy fi la féete ndijoor tànk mooy fi la féete wetu càmmoñ noonu la ñuy waxantee ci féetewukaayu géej yi ay mbët ak bar ñoo bokk ay maam ñoo nuroo lool nag li ci ëpp def na leen jaawale moom mel ni saddax ak unk li ñu leen di jaawalee mbët ak bar ñoo bokk àll bi waaye kenn bokk ci ak sa morom nag aw doxalin bar daa gën a yeewu mbët damay dégg wala fi di wax dimbu buy rutti mut day bari ñal ma bëggoon xam luy dimbu njëkk waaw dimbu de garab la goo xam ni garab gu mag lay doon di meññ di tàbbi jamono nawet bu demee ba ñor toll néew doole ñoru tàbbi waaye ñor na ne ca kaw jam ndax am léegi ko dajale di ko xàllar mbaam yéen mag ñi jàpp ngeen nu mu def ba dugg ci biir réew mi mbaam law bi lan ko xamee woon waaye nag muy gën a tasaaroo di gën a yaatu boobu law bi daa ëpp lu muy sëf ndax li ñu yette ay gën wala ay kuur wala yu ne demee booba ay dëx la tudd ñu di ko sëf ci mbaam yi di indi ñu ni mbaamum law bi faaw mu amee jamar ndax dëx yi gis nga nenam yu jëkk bu ko nenee boo ko xoolee bu ko ëmbee war koo nen yaram wi dina am rafet yu xonq gis nga nen yu jëkk yooyu bu ko nenee da nga xam ne si ndax bi ci garab gii la dëkk nga di ko xool bu ñëwee yaram wi lu rafet loolu rëdd ya day wàññeekuwaat fan yooyu da ngay gis ne day wàññeekuwaat ba mel ne si ndax boo ko xoolee te nga man mas ko cee seetlu da ngay gis ne noonu mu ëmbee woon kat nen yi dañ ne waaye da ngay gis ne si ndax bi nen yi man ko da ngay gis yaram bi day gëmmaat tuuti léegi nag foofu nag bu ñoxewaatee ci diggante fan yooyu bu ëmbaatee noonu ci nen yi da ngay gis mu rafetaat wu gën a leer wa mu amoon ndax di nga ci gis fas yoo xam ne day baaxoo di seex ñaar ñett ak yooyu wala fas wu jur ñaari doom waaw jëm kaw
néew ma amul waaye mosuma koo gis mosuma koo dégg itam. waaw daa yaatu nag ndax mën naa am fas yu dul ci suñu fas réew mi sax xëy na ñu di ko def kon weddiwu ma ko ndax loo gisul lu nekk mën naa am na koo gis waaye gis. salaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam. Cheikh Abdoulaye. ok kooku Taal Touba Beto. bisimilah maa leen di nuyu di ziar bu baax di nuyu képp ku ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah di siyaare sëñ Aliou Konté ak képp koo xam ne rek taalibe Cheikh Ismaïla Diouf nga di leen siyaare bu baax a baax a baax. waaw kaddu gi de kaddu gu yaatu la mag dugalate ne kaddu ndax néew doole comme taxa nangub jam-jam léget bàyyi tax ndax sëñ la da nga gis koo xam ne dañ koy wax sa maamaati maam moo fi defoon nangam ndax ak ñàkk dafa metti sallallahu alayhi wa sallam daana ko muslu lu baree bare bu fekkee ni nag nit ki ñàkk na ñàkk gu metti te amuluk ngor jiitalul ngoram day léeg-léeg des na ko def looloo xam ni ëllëg bu loola weesoo da koy topp ba ci ay sëtaatam su ko defee nag kooka moo tax baat bi jóg kon nit ki lum néew doole dafa war a bàyyi xel ni ëllëg njabootam mën nañ leen a wax ni sa maam moo fi defoon nangam wala sa maamaati maam moo fi defoon nangam bu ko defee nag nga xam ni yàlla moo la teg lii rek nga muñ ko moytu jam-jam boobu ndax jam-jam moom dana wér waaye léget moom moo fa dul jóge léget mooy nettali ba kon ñuy bàyyi xel sunu njaboot bu baax ëllëg buñ fi jógee liñ leen fiy bàyyeel muy nettali bu rafet ndax am na ñoo xam ne fi mu ne nii booy tagg seeni maam dana am maam moo xam boo ci àggee moom doo jàll ndax mam defoon a tax kon ñuy moytu loolu bu baax di sàmm suñu ngor bu baax di sàmm suñu diine bu baax xam ni jam-jam moom nit moo koy teg boppam moom li nga xam ne nii nag mooy tuuma moom des na ko teg nit waaye jam-jam moom lu nit di def la loo xam ne njombu teefu doy waar la bu ëllëgee ñu di ko nettali say sëtaat di ko dégg loolu moom kenn ku ne war na koy moytu kon néew doole moom yàlla moo koy teg nit rek waaye ku ko tegit nga muñ te góorgóorlu di liggéey rek te loo am nga doyloo ko waaye fi mu ne nii de moom bari na ñoo xam ne moom am nañ ay jam-jam yoo xam ne ëllëg seenu njaboot danañ koy nettali bu baax a baax te loolu amul solo kon ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax andi na kàddu gu am solo gu yaatu ku ne rek ak na nga ko mën a déggee ñu ngi leen di jéggal bu baax sëñ ñi waaw gaa yaa ngi lay siyaar bu baax a baax jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ñu jël keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM asalaamaaleykum. Baye Abdoulaye. ñu ngi lay nuyu baax kooku. daa am toog dëkk guy mbaam. bisimilah waaw kay bisimilah. mbaa guy seng mbaa guy ngor. yal nañu yàlla may jàmm. nga yàgg waxtaan suba teel ñu yàgg a déglu. néew doole du ma tax a nangu ay jam-jam. ndax léegi du wees. man di ni ma ko déggee mooy Ousmane Dieng yàlla may na ko wër rek dana dimbalee waaye dañoo tafal làmmiñ wa boo soxlaa saa boo demee si moom dana leen lijjanti waaye ku fa ñëwaat mu ne Ousmane Dieng ñëw ni fi léegi jox naa ko nangam xam baynam toog moom yàlla jox na ko wër rek day dimbalee dana am tuyaaba nag waaye nag li gënoon na neex te gën a am tuyaaba mooy saa boo dimbalee nit nga dag ko wan ka koy wax kay mooy kañ dimbale waaye yow ma ko dimbale bu ko wax man nag jam-jam bu balaa gi xam ne moom ada kulli ñu ngi la koy jam sa gannaaw kookaa ngay dimbale ci wërsëgam waaye ku ma ñëw mooy diw maa ko defal nangam am ñoon nag yàlla bindu lu am ñoon fu la jox pare rek boo ko diggante yow mi dimbale yaa ko wax xam naa dafa mel ne nag boo laaj jànkat yi tey dafa mel ne koo ngay puteyaa ba ki nga xam ne lu la jox pare na ja boo diggati ku ko diggati kañ dimbalee ko wax yaakaar naa boo laaj jànkat yi ñu ne koo ngay puteyaa ba kon daal képp koo xam ne yàlla dafa am wërsëg bu mën a dimbalee doomu aadama yi soo ko mënee soo bu xasee joxe pare ja loolu moo puteyaa ba yàlla maa ngi jàmm nañu doole jàmm ñu ngi seet ñoo bokk rajo bi ñëpp su ma ko limee damay juum ndax ma su ko lim am na benn mbokkum taalibe bi mu ñu wax jibi ñang nee na wuuti du waaye wuutiwut yàlla ko yàlla may jàmm taalibe sëñ Moussa moom sëñ Massamba la bokk jàmm ak nañu ko yàlla boole jërëjëf. ok jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax Serigne Dame Top ñu jël keneen 33 976
09 09 seen rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam ci seen jotaay bii di waxi wolof. dëgguma ko de mosuma ko dégg. kon dama dégg ñaari baat dégg naa rëkk dégg rukk léegi man mi dégg rëkk rukk ñu nuroo te xamewuma leen tey noo may leeral ne lii mooy rëkk lii mooy rukk. la rëkk loxo moo koy def da ngay ngëp say baaraam sab loxo daje. asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. salaamaaleykum. waa kay tur ak fooy wootee. salaamaaleykum. ñi ngi lay dégg waxal rek. ñu ngi siyaar bu baax ni ñu ngi ñi ngi sant yàlla bu baax. suñu góor a Njaay Tuuba. waa kay bismillah. xarit tamit seen tamit am na solo lool moom seen tamit am na solo lool ndax ngor dafa jeex ci adduna ak kóllëre nit ki bu ko yàlla xañee ak ñàkk day doyloo bu doyloo suñu borom mën ko defee xéwal te rek nga adduna ak alaxira ak ku doyloo mën nga dugg si loo mënut wax si loo mënut am si loo mënut doyloo nag dafa baax ci doomu aadama sàmm sa ngor dimbal day jeex ci adduna ndax koo dimbali mu fay la mu sat sa jëf nit ki nag boo ko dimbali da war a xam ne kii danga ko dimbali boo ko defal da nga war a xam ne kii danga ko defal dimbal nag dina fekk loxol borom ndax ngor dafa jeex ci adduna na doomu aadama yi ñëpp ñu ne seen kenn ku ne dama sàmm sa ngor wala suñu borom xañee ak ñàkk suñu borom xañee am da ngay sàmm sa ngor sàmm si diine ci sa làmmañ te gàttu kat tànk ndax boo dégluwul rek suñu borom naan boo dégluwul rek ba nga dugg ci loo xam ne da nga ko def ci ëllëg ak da nga ko def moo ni suñu sell waaw asalaamaaleykum maa ngi jégalu si baax ñëpp nag. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ñu jël keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM ci seen jotaay bii di waxi wolof ñu ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. nga dóor loolu mooy rëkk rukk lu demee ne tey askuur wala bant bu xaw a am bopp loolu mooy rukk. garab yi tóor-tóor ak yi du tóor-tóor ronde xam nga ni du tóor-tóor ca kaw lay meññee loora du tóor-tóor ca kaw lay meññee gan du tóor-tóor ca kaw lay meññee mën nañ ko topp ba muy juróom-ñaar waaye ñi demal ñoom duñ tóortóor de. déedéet ñu meññee léegi nag yi tóortóor tey meññ yan lañ. day meññee ca kaw day mbortaan muy tóor-tóoram mu wekki def ay doomam kooku guya ngoog ca kaw lay meññee. léegi suñu bu góor noo koy xàmmee suñu bu jigéen. loolu nag moo xaw a jafe bi nga fekk mu jur daal xam naa ne mën ngaa xam ne bii moom bu jigéen la mi ngi yori doom. moom da xanaa du màtte moom. wax dëgg yàlla musuma. salaamaaleykum. waaye daa mel ne am nay bëñ de. am nay bëñ bu ñaw sax. yu kaw ak yu suuf wala yu suuf rek wala yu kaw rek. ay yëpp la am. kullu ajjee ko sut ñu fa. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw kay tur ak fay wootee. Sane Sane. ñu ngi sant yàlla bu baax. allo. waa kay yow la ñuy déglu fay wootee. la waa kër gi. ñu ngi ci jàmm bu baax. kooku fas woowu ngay wax de amoon naa ko woon fasu seex. fasu seex. waaw loolu du tembi daa mel na nag. ah. ma ne loolu du tembi de. ah damaa dégg ko wax léegi nag. waaw déedéet loolu tembi. ah jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax. ñu jël keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko. di ko dégg lu bari daal ñaan. kullu gi wolof la mooy kulug wolof da cee jublu lépp waaw kulug la wolof di wax sax. xanaa dañoo yàq ba topp bëgg a topp kullu ji waaye kulug la wolof di wax. dañuy dégg wolof di faral wax ne. njaabal gilem xajul ci waañ. kajoor de njaabul gileem dañuy wax. njaabul gilem mooy lan. gileem boo xam ne bu doon fas ñu ne day cal. noonee muy def dawin wu jekk woowa ak ni waañ xate moo war a ñuy wax njaabul gileem xajul ci waañ néew doole du ma taxa nangu jam-jam ndax ab léget du raaf néew doole du ma taxa nangu jam-jam ndax ab léget du raaf néew doole du ma taxa nangu jam-jam ndax ab léget du raaf wuñu ak nàmpalu nit ci bari ñetti at feral am na ñu ko yées nag li ñuy wax daalu jéeri mooy gileem. léegi dafa mel ne dañuy dégg ñaari baat yoo xam ne dañoo xaw a nduróo te jaaxal ñu muy diggante xarañ ak xereñ. xarañ garab la saa bu ñu ko waxee nii rek garab la. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ok kooku. waaye ma Ndiaye Ndiaye. ñu ngi lay nuyu baax nuyu sëñ Badara Diané. ah mi ngi lay fay lu bari. da jox na suñu kilifa yëpp bay sàdd moom lamp jenn bëgg si la mu ngi lay nuyu waa Ndiané nit sëñ bi baat bi lu am solo la da tax mu am solo as gor moom bëgg bu mu ko taxa def lu mu war a def
as gor moom may wee ngor rek as gor moom lu ko yóbbee ab jam-jam na koy wattu te lépp lu mu am mu doyloo ko tey sëñ Abdoulaye jamono ji ndimbal li tax yomb ci da ngay gis ma njaay son boobu mu rafet aajo woon ndimbal lool nga ni moom kat boobu mi rafet na aajo ndimbal ndax yor na xaalis te bi mu sol ko gis xam ne yor na xaalis boobu moom yugg ci biir boobu moo xam la muy wéyee kii tëdd ci lala moo xam ne màttam nit ki boo koy dimbali ko ngir yàlla rek waaye nit boo ko ñee doo ko dimbali loolu yi dañuy wax as gor boo ko géer boo ko ñee doo ko dimbali kon nag baat bi lu am solo la nit daal fu mu mën a neex nay gore rek wéet gore nit di ko gore foo mën a nekk rek na nga gore loolu la yàlla jox ndax keroog doylu moo lay fajal naaju loolu selal sa xol ak sa yaram yend fa am sa ginaar sa bopp soo mos moo gën di yéen nag jàmm yu duuf yoo du mos ku ñuy wax sëñ Lamp Jaane nag moom sëñ Cheikh Njama mu ngi lay déglu lu bare bare te dégg émission moom nee na du toppal rajo sëñ Lamp Jaane sëtub sëñ Ablaye Jaane la ñu ngi ak waa Njaane yëpp ak waa Sula Train sët yi dañ lay déglu toujours ñu ngi lay déglu jërëjëf. waa kay kooku mooy Baye Ma Ndiaye ma ngay woote ci Touba Ndiané ñu ngi koy nuyu baax ñu jël keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci xarañ waaw xarañ ak garab la garabu xarañ day am ay dëkk ñaw xereñ ni ki sunu borom dafa xereñ waaye xereñ ñu yàlla ak bum nit dafa am woroo dimb ba ñor moom lañu naa mutt kon su ñoree moom la ñuy wax mutt léegi su ñorut kon nu ñu koy wax bu ñorul maanaam xàllar la néew doole duma taxa nangu jam-jam ndax ab liggéey yi noonu dimb bu ñorul it noonu lañ koy xare dindi doom yi ci biir ñam wañu weer ko ba mu wow di ko sol ci saaku ak wol bokkut ak wal moo ne ca kaw la gunóor ba dëbb di ko génne loola mooy wol fuuk ci suuf lañ ko mën a defe seget nag moom boor bu ne mën nga ko lépp lu ne la lay ñëwal te bëggoo mu ñëwee noonee na ngay def ba loola am ngànt loola moo tudd seget bëtub mbëggeel ak bëtub mbañeel nees koy xàmmee bu la nee jàkk rek bu fekkee xam nga dara am na xoolin yoo xam ne bu la ko nit ki xoolee rek da nga xam ni ki la bëgg ni mu lay xoolee boo xoolee kanamam ak ki la bañ boo xoolee kanamam da nga daal di xam ni kii moom topp la mu mel ne kanamu ki la bañ daal mooy gën a ñaaw xoolin kanamu ki la bëgg jeex na mu ngoog boo demee ci xur wi muy barab boo xam ne suuf sa dafa ñuul nga di ko róoj day am garab bu mag boo xamante ne fii daba ji du ko mën a dagg nga dagg ko ci xepp li ba mu daanu da ciy am yoo xam ne day ami dégg boo ko bëggee dajale pour lakk ko doo ko mën a dajale ak sa loxo ndax dégg ya bu ko defee nga jël roq ba def ñaari càq roq ko ca dajale ko ca mu doon ab siib. asalaamaaleykum. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. Abdoulaye. waaw kay ñu ngi lay nuyu kooku. Koso Mbaye Touba Darou Anwar. bisimilah suñu Koso. ñu ngi siyaare waa Batu Olof yëpp. siyaare suñu Aliou Thiam moom ngeen léegi maa ngi koy siyaare. Basiirou Mbaye Darou Karaaj yéen naa ngi siyaare. Maliou Ngom Darou Musti. soxna fa Jaañ mi ngi naa la yaa ngi Ndaama Thiaw. wax na dëgg de baat bi de moom wax dëgg yàlla baat bu dëgg la. moom ngor lay fàttali rek ngor daal lay fàttali ndax li wax néew doole sooy nag tooñ bul ñàkk ba romb alal jàmbur leen lii leen naa ko jël jëfandikoo ko bu boobaa jël ga moom turu jël ga moom ma nga fa du fay mukk bul ñàkk bu dem wax seen loo xam ne nii bu ëllëgee wax ja day yeñ ok jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ñu jël keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam ci seen jotaay bi di waxee wolof ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. néew doole duma taxa nangu jam-jam ndax ab léget du raaf néew doole duma taxa nangu jam-jam ndax ab léget du raaf boo xam ne jigéen la léegi fas woo ci juddoo ban la ciy doon nga xam ne dafa juddoo ci diggante xeetu naaru góor ak weneen xeet wi day nekk fasu boro waaw boro fii nu dëkk dañ koy wax am na ñoo xam ne it dañ koy wax fasu par waa xam nga rab yooyu ma lay wax mu jàpp ci mbëtt jàpp ci bar jàpp ci sinda ñoom ñépp yàlla daa def ne li ñu dëkkool loola moo leen di soppi bu dee ci suuf yi am ban yi yu ñuul yi ñu jël kooku salaamaaleykum. waaleykum salaam. ok tur ak fay wootee.
sëñ Kamal Fall. sëñ Kamal ñu ngi lay nuyu baax Fall di nuyu waa Géew bi yëpp. yàlla loolu. allahumma amiin ak sëñ Tuubaa. dama la woon doon ziar rek di ziar auditeurs yi. yaa koy Fall jërëjëf. di leen sant tam ci liggéey bi ngeen liggéeyal sëriñ bi. ak sa jërëjëf. da nga ci yàlla boole defal na ko wér. amiin yaa rabbal aalamiin. ginnaaw bu ñu siyaaree sëñ Mountakha Mbacké ak sëñ Amdi Fall Modou benn ñu ngi sant di gërëm auditeurs yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. waa kay jërëjëf kooku Serigne Kamal Fall ñu ngi koy nuyu di nuyu sëñ Assane Fall ak mboolem njaboot maam Serigne Fall yëpp ñu jëlaat keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM. dañuy ñuul faaw dañuy ñuul bu dee si suufi joor yi dañuy. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ak ay tur ak fay wootee. Cheikh naa ci yoonu njurul. waa kay sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu baax nuyuwaan yoonu njurul yëpp. di rafetlu émission bu baax a baax. di wax na baat bi am na solo lool man de ma naa see déggee ndax jamono bii liñ tolloon muy bëri ñuy xëccoo réew mi bëri na ñoo xam ne bëgg nañu jox leen seeni kaat day tax ñu wax luñ mënut boobu ëllëgee buñ si jotee it buñ ko defut fu mu toll ñu ne diwa fi waxoon nangam loolu léegi la boo xam ne nit ñi duñ ko fàtte mukk mooy léegi bi faru rek di siyaar suñu saabee saab ñii ma dee ndand suñu carte bi ne Maqtul Asna la tudd dee ko denee si booy nuyuwaale suñu saabee saab ñu ngi siyaar seen am sa bu fi nekk ak mbokki suñu daar yi fi nekk ñëpp dégg nga jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi jël keneen 33 976 09 09 Serigne Moustapha Mbaye Sam moom ñu ngi koy nuyu bu baax ñu jël mbokk mi salaamaaleykum. waaleykum salaam. waa kay tur ak fay wootee. allo. waaw yow la ñuy déglu tur ak fay wootee. waaw. ñu ngi sant yàlla bu baax. waaw ok. baat bi damaa génnoon dugg ci nii rek waaye baat bi de moom man naa gis de. dane néew doole du ma tax a nangub jam-jam ndax léegi du raaf. wax na dëgg de boobu baat di wax baat dëgg la néew doole tax am jam tax def loo xam ne nii boo naanee dañoo xam ne daal dafa wax ne dafa xam ne boo martaxee nga naan póoti boobu nii ubbi nga rus xarañ boobu ma dégg suñ boobu doon wax xarañ yàlla xarañ garab bi wax na dëgg de. loolu nekkuñu ci baat boobu ñu ngi ci baat ba annonce bu jàll la rek. waaw yooyu waxtaan nañ ci bu yàgg ba weesu ko. waaw baat boobu kooku wax na moom wax baat dëgg la moom. ok koo xam ne kii ñëw doo tax nga def yoo xam ne ëllëg si dëgg jam bu dañu si ëllëg rek kàcc ëllëg rek la leen di waaw ak daanu yàlla nag te daanu yàlla war da ci am waaw jërëjëf loolu daal man daal suñ nga dalal kii bi de moom xam naa ne moom war na ko faral di dalal de moom jërëjëf dafa blaat teewal jërëjëf ñu ngi lay sant di sant mboolem ñu àndoon nañu seen rajo UCAB FM 103.5 kaddu gi doon bàyyi ko fii ci Ndaam juróom-ñetti waxtu di 8h jot na ñu bàyyi nag programme rajo UCAB FM jërë ngeen jëf. mbokku jullit yi mbokki talibe yi asalaamualeykum wa rahmatullah ci ndigalu Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdou Lahad fédération Saadatul Mouridina li xidmati Cheikhul Khadim ñoo leen di jottali kaddu yu bàyyeekoo ci Serigne Moustapha mu Serigne Abdou Lahad muy ay kaddu cant ak ngërëm ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ni moom la Serigne Sidi Mbacké xalifa Cheikh Abdou Lahad Mbacké ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér joxoon xaritam soppeem wëllëreem Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Abdou Lahad Serigne bi nee na mu ngi sant mbooleem taxawaay bi nga xam ne ni bokki taalibe yi am nañ ko ci di sant dëkkandoo yi di sant soppe yi di sant wëllëre yi di sant képp koo xam ne ni jàppoon nga ci liggéey bi ba li sëriñ bi bëggoon mu amee ko ni mu ko bëggee Serigne Moustapha mu Serigne Abdou Lahad nee na mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp di sant nag bu baax mbooleem ñi nga xam ne ni ñoo yombaloon mbokki taalibe yi